maa ngi tudd Abdou Khoudoss Mbacké porte-parole di petit-fils de borom Darou Mouhty tey nag dafa am benn jàngat bu mu bëgg a def bu ndaw rawatina ci màggal gi ñu génn di màggalu Darou Mouhty gi nga xam ni ginnaaw yàlla Darou Mouhty mooy deuxième capitale du mouridisme loolu moom xam naa yaakaar naa kenn du ko werante ñaare ba dem mooy dëkk diine bi nga xam ne ginnaaw Touba mooy dëkk bi nga xam ne diine leen ko sance yaakaar naa Darou Mouhty dëkk yi nga xam ne sance nañ ko ngir diine yaakaar naa Darou Mouhty benn ëpp ko fi tey ji si ak màggaay si ak lépp léegi nag dafa am loo xam ne nii dafa dañoo metti ñun waa dëkk bi di sëti borom Darou Mouhty mu metti ñu lool ñu bëgg see wax bëgg laaj président Macky Sall ñun waa Darou Mouhty ñun lan lañ ko def lan bëgg a xam dal ndax Darou Mouhty événement bu toll nii màggalu Darou Mouhty 1 million personne di fi daje du ndox du courant lépp dafa manqué waaw léegi gis ngeen image yéen jël ngeen image yi léegi fii nga xam ne nii sama kër la jàkkaarloo kër xalifa bi ndox tax mun sangoo mënuñu ko am bu ñu bëggee ndox dañuy dem rooti loolu ñu bëgg laaj léegi loolu lan mooy problème bi ñu bëgg ñu leeral ñu ko ñaareel beneen tam Darou Mouhty dafa am dafa bëri lu mu yittewoo loo xam ne nii président Macky Sall dafa bëri lu mu yittewoo loo xam ne dina bëgg président Macky Sall mu taxaw si yaakaar naa bii mooy suñu deuxième fois ñu koy kaas di ko laaj ndax nee na day defar dëkk diine yi léegi dëkk diine yi bu koy defar jàpp naa ne bu weesoo Touba amul benn dëkk bu si war a jiitu Darou Mouhty benn bâtiment la fi defar ab bâtiment la fi defar waaw te loolu ma xanaa man mii tax bu ko sëñ bi santoon ma def ko Darou Mouhty yoon la soxla ak hôpital ndax Darou Mouhty dëkk la boo xam ni 73 villages ñoo ko wër yëpp di fajoo Darou Mouhty ba fi may waxee yoon yi ab hôpital mënuñu ko am ay yoon yi moom comme ni ko sëñ Bass Abdou Khoudoss waxee Darou Mouhty dafa soxla ay yoon la soxla ay tëli la soxla te ñoom xam na ne ñun fi ñu teg ñun waa Darou Mouhty ñun xam nañ ko bis ni ko tey ndax galo ba bi nga xam ne moom la président Macky Sall yabal ci cérémonie officielle bi wax na ba pare ba àggal bi mu waxee ba pare amul dara loo xam ne nii Macky Sall naal na ko pour defal ko askaru Darou Mouhty loolu nag di loo xam ne métti nañu lool li leen xamal nag ñoom nan xam ni ñoom bu nax seen bopp population Darou Mouhty kenn mënu leen nax xam nga ban population la waaye Darou Mouhty ñoom kenn mënuñoo nax nan xam ni troisième mandat bi ñoom loolu la leen di xaar ban tudd ko fi ba xam loolu rek dañuy leen di dugg di leen xaar ndax ñu amuñu dara lu ñu defal te moom ba muy wër réew mi moom président Macky Sall ba muy wër réew mi moom heure su jaaxlee Darou Mouhty lay ñëw Darou Mouhty jiwu ko lii kon jàpp naa ni bu amee benn dëkk bu muy taxaw yaakaar naa Darou Mouhty kenn waru ko see jiitu xabal tam population Darou Mouhty ñi nga xam ne ñu ngi wër yor seenu làmmiñ di wax dëkk bii di Darou Mouhty amul dara lu fi Macky Sall def dara lu fi Macky Sall def amul waaw population Darou Mouhty moom kontaan nañu si Macky Sall moom kontaan nañu si te élection ba fi jaar tam ñu wan ko ñun comme kontaan nañu si yow ndax ñun ginnaaw kenn nañu waaw màggal gi taxawaay bi dafa des ndax man fi wax yow nii bëri na quartier yu fi nekk yoo xam ne nii courant waroon na faa demu fa bëri na quartier yoo xam ne nii ndox war na faa amu fa kon nag loolu tamit foofu ñu metti ko man gisuma état lu mu def si màggal gi gisuma ko te population bi Darou Mouhty tam gisuñu loo xam ne état def na ko si màggal gi non ñoom li ñu war a def defuñu ko ndax tey ba li ñu war a def bu ñu ko defoon tey doo gi dégg kenn ku dëkk Darou Mouhty taxaw di wax naan Macky Sall lii ndax Macky Sall loolu tax mu foog leen Macky Sall mënut a nekk fépp dëkk bu ne boo gisee mu def fa ministre wala mu def fa DG li waral mooy coono ba nit ñi di jànkonteel moom ñu koy wax Macky Sall looloo tax Macky Sall teg leen fi waaye Macky Sall tegu leen fi pour ñu jël alalu réew mi di ko pasar di leen def lu leen neex loolu taxu leen fee tal li leen fi tax ñu teg leen fi mooy li nga xam ne askan wi soxla nañ ko muy doo xam mënut a ñàkk muy yoon di ndox di faju ñu koy àggale président Macky Sall loolu moo tax président Macky Sall fal leen kon nag li ñuy lancé président Macky Sall ñun askanu Darou Mouhty ñun kontaan na ci moom bëgguñu ci moom